tuddee tasawuf réew mi umpale woon nañ ko ci bu dul woon si Ahmadou Bamba daanaka duñu xam lu mu doon. moo tax ñu ne yoon la woon moo xam ne dafa ràppoon ba ñu umpale ko nit ñi dañ koo gàddaay woon ba kenn waxtaaneetu ko mu dikk sekkarti ko ba mu set raxas ko ba mu set mu teg ko ci dëneer ba ñëpp janloog moom mu leeral yoon wa ca jëm fii la muy nit koo xam ne daj na ci adduna ngir topp boroomam loo xam ne mburuma dañu ko ca taal ba moo tax ñu ne ko wa sabru ko faaqa sabra naasi xatta samawta bihi ila alal maqaami sëg muñ ëpp na muñu doomu aadama ba nga yëkkati ko àndal muñ googu ba dem seen maqaama ma gën a kawe muy muñam guñ ko xamee ci tukki bi mu tukki woon ak gannaaw ba mu dellu see mooy muñ nga mu amee woon it ba mu tukkeegul suñu borom dañu di fab tiis yu jëmoon ci mboolem jàmm ñi teg ko moom dong ngir nit ñi am jàmm mu am kattanu mën koo muñ ngir sopp boromam mu di ay tawat di ay balaa di ay feebar di ay naqar mu di ko istidaadam dafa mat ba mu daataan def li ñuy wax alfarq daañu ci dikk mu di nit ko bi nga xamee ne yàlla daf koo bind ngir mbir mu màgg mu daan dégg woote bi te xamul li koy woo fu mu féete moo tax mu daan waaxu rek ci àll bi bu demee ba mu yàgg mu ne tarfet jooy jublu feneen nee na booba li koy woo xamul fu mu féete waaye mi ngi koy woo rek muy dégg baat bi te fas ko yéene wuy ji muy def léeg-léeg mu am ci métit lu toll ne Socrates dee mel ne ku ñuy wàcc ci ruwaam léeg-léeg mu mel ne asamaan si dafa daanu ci kaw suuf mu nekk ci diggante bi waaye mu doon nit koo xam ne li ñuy wax kaamil daf ko doonoon alkaamil dañ ne man laa yutfi'u nuuru ma'rifatihi nuura wari'ihi alkaamilul muhammadi mooy ki nga xam ne wilaaya mat na wilaaya bu matee ni ma waxoon ne ci saahir noonu la jullit ñi mel ci ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax mel ne jënn jëmm ku ci nekk di cër bu ci metti yaram yépp feebar wilaaya ci boppam noonu la mel te wilaaya noonu la doon ci nubuwa di ab bànqaas ci nubuwa nga xam ne borom wilaaya bu mat ci ba àgg ci siddiqiyatul uzma